waaw sama gars yi ñu ngi leen ziar bu baax bon actuellement ñu ngi nii siège du département de Pikine donc police mu ngi nii ñëw donc après bi ñu libéré sunu camarades yi Amina Loum ak Atoumane les membres de la JPS Pikines donc bi ñu leen libéré pare ñoom dañuy ñëw aussi encore fii ci siège bi nee na dañuy jël sunu bagage nee na dañuy jël bagage bu ñu fi fekk nee na loolu lañ leen wax quoi donc actuellement nous sommes devant gis ngeen auto police bi mu ngi nii donc gars yi ñu ngi nii ci biir donc ñu ngi nii bëgg a jël kii bi quoi bëgg a jël suñu bagage bi donc voilà yéen a ngi gis ñu ngi nii ñëw nañ. Mansour Diop ñu di ko wax Sora le révolutionnaire yóbbu nañu ko kaso buñ sukkandikoo ci avocat am bii di maître Cheikh Khoureysi Ba moom nag tuuma yu dis gann la ñu teg ci aw ndoddam ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs participation à une manifestation non autorisée appel à l'insurrection offense au chef de l'État acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique à occasionner des troubles politiques graves waaye itam recel faux et usage de faux dans des documents administratifs tuuma yooyu ma wax yëpp daal tuuma la ñu teg ci kaw Mansour Diop mii ñu di ko wax Sora le révolutionnaire ba tax na kon mandat de dépôt nañ ko tey jii yóbbu ko ci kaso bi. am na keneen ku bokk ci Pastef kook nee ñu daw na moom nag sous contrôle judiciaire ci la nekkoon Moustapha Diop lay wuyoo moom day nee ñu ñëw na yokk liste ñi bokk ci Pastef te nag jamono ji daal jël yoonu exilé wu génn réew mi ginnaaw maître Ngagne Demba Touré Moustapha Diop nee ñu membre la ci jeunesse patriotique de Pikine moom nag nee ñu ci sous contrôle judiciaire ci la nekkoon moom daal nee ñu daal dinay daw na nag yóbbaale bracelet électronique bi nga xam ne moom la ñu ko takkaloon moom mi ngi woon ci kaso bi sax waaye dañ ko mujjee woon na nag féexal bàyyi ko bu ñu sukkandikoo ci source A waaye daal nee ñu dafa yëg ne procureur daf ko bëgg nag jàppaat ndax dafa bëgg def appel ci bàyyi gi ñu ko bàyyi moom nag ngir bañ a delluwaat nag ci fi nga xam ne moo di kaso tax na nag mu daal di daw moom ñu nag nee ñu surtout ku tedd la Seexul Xadim ci wàllu way juróom wu jigéen dirub nag mu nekk ci kaso bi mësul bëgg benn yoon nag ak njabootam dimbali ko ngir mu génn ci kaso bi bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag daal nee na moom bi mu yëgee ne daal procureur daa bëgg a def nag appel ngir nag mu dilaat ci kaso bi ci daal di daw fi mu ne nii nag nee ñu tak force de l'ordre yi ñu ngi koy wër ngir te koy gët waaye daal gisaguñu ko daw na ànd ak li nga xam ne kon moom la ñu ko takkaloon muy bracelet électronique bi nga xam ne moom la ñu ko takkoon ba ñu ko doon bàyyi